la maison dëgg neexul dëgg daanale jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul. man day koor gi dama jaaxal marché ba daal laa dem gis nit ñi li ñuy gàddu ci ndugg damaa jaaxal seen bët yi ñooy lekk lu ñu gis lu ne rek seen xel mi nekk ci. te bu dog jotee duñ ko lekk. koor moo gën a bëri dépense yow. normalement nag koor dafa war a wàññi dépense ndax nag heure yi nga doon lekk ak période yi ngay lekk dafay war a wàññeeku. man sax xam nga ni man damaa saturé sax ci ceeb yi ngeen di togg boobu ba léegi yéen fobeere wuñu. lan ñu fobeere nag capp teen. kan diri bi. waaw diri. man de diree ma tax a ñëw Dakar. waaye wax dëgg yàlla. wax naa ko Assis. ci ceeb bu wow bii rek. wax naa ko Assis diree ma tax a ñëw Dakar. kii ngay waxal kooku. kan Kumba alaxam. yow tiin moom nag dafa mën a togg nag wax dëgg yàlla dafa mën a togg moom. dafa mën a togg xanaa wax dëgg yàlla nag. dafa wow. gisal dama ne la. tere ko ne nay togg bis bu nekk ceeb. ceeb nag day sàppee. day sàppi nag. ceeb day sàppee. capp teen. daal di koo diri. yàppay suudee yàpp waay. ndawal bu dul loolu. waay yow waay. waaw man de parce que lu ñu rombal seen xel mi nekk ci. te duñ ko lekk lu bëri nag toog waaye foo dem ñi ak sa mbuus. lii laa yóbbu di ñaw mbaam nii. ñamu lan. dama koy tuuri di. ay yow looy dox di tuuri ñam maam ni ci weeru koor gi. man loolu lu ma ci mën su ma ko ne xaaral ma sóor lu yem lu ñu reere rek mu ne ma lu may xëdd dama ci wut lu ma xëdde te du ko lekk. yow xanaa nekkoo jigéen yaa ne ci waañ wi te xam ne weeru koor da nga ciy jaamu yàlla boo lii ngay tuuri am na koo takkaloon fii muy sa dëkkaale di jullit ni yow te amul lu mu lekk benn tàndarma nee nañ ci weeru koor boo ko jooyee balaa nga koo lekk xalaatal ku ci lekkul nga xaaj ko jox ko. waaye man loolu mënuma ci dara moom dépense am moo ma koy jox li ma sant laa koy defal xam nga ne lii neexu ma. loolu xam naa ko waaye comme moom këram nag li ma sant laa koy defal. lii nag moom doxul moom. te ñun dañoo sonn ci ceeb bi. ceeb bi dañ cee sonn. ban fi ñëwee ba tey bu ñu amee koor ba tey cappaguñu teen. man de damaa sonn ñu capp teen diri tuuti. man de Dakar dama fi indi. moo doon diri. fobeere. waaw diri daal moo ma fi indi woon te gisuma diri. jaaxle naa. ba léegi. ceeb bi wow yi man kenn xamul nu muy togg. man daal man fa am lii. de xam naa si leen doy na waar dañu. tere ko ñol ma kay yaa leen gën sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy bàyyi Fatima bint rasulillah kooku mooy borom mag borom jidda borom arafat ñu naan ko seydina muhammadu rasulillah kooku mooy sang-sang bi da damaa xam ni mënumaa ñëw fii ngeen soppee seydina Muhammad da yuuxoo ma ko fi waay jaajëf waay yàgg nga ma kaa jox de kontaan naa lool jërëjëf waay ku baax baay gis nga bàyyam Dame Diop sama wóolare la doomu nday Mbaye Tyson sama wóolare la te dama lay wax ne gis Seydina Muhammad du rek da nga koo bëgg rek mën koo way mu def dëgg la faaw mu boole la ci ay nitam nga door koo mën a way kii li muy way day dugg ci sama xol bi ci sama xol bi lay directement wallaay sang directement nga sa baay waaw sama wóolare la woon dëgg la Dame Diop dëgg la moom Mbaye Tyson nii la ñu est-ce que dëgg la déggati naa dëgg waaye nag kontaan naa bu baax a baax dama fay jaaroon rek da xam mënu ma leen teg waaw jërëjëf waay waaw wax dëgg yàlla de kontaan naa ñaari junni yi nga ma jox de kontaan naa lool waaw am na barab yoo xam tey jii boo ko fa yuuxoon duñ la ko jox da am na barab yi ñuy joxe lu ëpp ñaari junni da tagguñu fa sang bi kon nag damaa kontaan baax a baax jërëjëf kon maa ngi àgg kër ga xamuñu li ñuy def waaw billaahi nag lii ngay joxe dañ la koy dencal fa nga jëm billaahi te fii liñ fi nekke wóorul fee wóor billaahi soppeb sang baa ngi nii moo tax fu ma ko gis samay kontaan wallaay maa ngi gën a kontaan waaw delloo ma 9500 lan 9500 sëñ bi lay wax ni delloo ma 9500 yow xanaa da yaay sopp Seydina Mohamed waaye sallallahu alayhi wa sallam waaye kii gis nga fii kii li mu fi jàng nii moom lan téeméer laa la may booy man damaa yor benn wecc ci ñaari junni yi laa yor da yaa ma ko jox waaw ñëng erreur la rek ñëng loolu nit du ko def lii laa ko bëggoon jox de erreur la de teel ngaa wax booy yow lii boo ko joxee balaa suba nga am lu ko ma ne jëlal lii da danga koy wecceeb booy indi ñaari junni yi jëlal lii ëppoon naa def ay booy yow metti waay bul dem ba nga teelee wax bul dem mukk sama montre bi seer na trop jëlal lii de moo ëpp ñaari junni lii moo ëpp ñaari junni waaye nag metti waay booy kum ko ak kum du loon wute nan metti waay yow de bett nga ma naan betti lan yow bett nga ma betti lan
sang yi. waaw ñu di ko baax. waaw nga yëkkati ñaari junni jox ko di ko nangu. damaa juum téeméer laa ko doon jox. yow téeméer. waaw sang te nga ne yow da ngaa bëgg Seydina ma. téeméer rek doy na ca. dama ni jar na lu ne jar na ay millions ñu tagg Seydina Muhammadu Rasulullah jar na nga joxe ay millions waaye yàlla dafa fekk ni man mi sama ñaari junni ak téeméer laa yoroon damaa juum jaawale ko. juum Seydina Muhammad ëpp na loolu. waaye ëpp na ko waaye xam naa ne ëpp na ko waaye nag bu ma boo jaxasee nag kii sang. jaxasee wu ma nag kon yow da ngay ngistal. ban ngistal da ngay ngistal. téeméer yi ma ko te kii waxu fi dara kii dafay dem may araf. kii billaahi maa ko dàq jàng. yow loo mën a jàng. kii yow parce que dégg ma ne fi ñu lay laaj ma par ay farata jul ci waxoo ko. kan yow. booba ca ba ma jógee ca loolu laa commencé gëstu di jàng. ba ma jógee ca loolu. laa commencé gëstu di jàng kii baa ngi nii ci biir muy way. kon baax na. naa ko jox sama ñaari junni li mu dem alfi taraxa ñool ma ka yaali taraxaani nen yéex na li baa ngay wala ngaan ñu ni sigal ko rekkal ko ay jum wàccel ko juróom ñaatam Seydina Muhammadu Rasulullah ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la maison dëgg neexul dëgg daanale jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu